bismillahi arrahmani irrahim ida jaa nasrullahi tang boo xamee ni ndimmalu yàlla dikk na dimbali la nga gañ say noon wal fatxu te fatxu makka wubbig dëkku makka fatxu makka am makka mujj xëy benn bis nga gañ ko mu nekk dëkkul islaam nga di ko atte beneen kàddu du fa taxaw budul sa bos benn bis la mooy bis bi ñox fatxu makka ba léegi bu loolu dikkee wara ayta naasa te bis boo gisee nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillahi ci diine yàlla ji afwaajan doon ay mbooloo par kenn doonatuñu ko xanaa dëkk sangam ñoo tuub si tey dëkk sangam ñoo dukk tuub say dëkk sangam seen délégation ñëw yàlla ni boo gisee loolu fa sabbix na nga sabba bi hamdi rabbika di làmboo sa cant borom wastaxfirhu te jéggalu ko booba sa bàkkaar innahu ndax moom sa borom kat kaana tawaaban naka jekk dafa nekkoon nangu katu tuub boo gisee loolu sabbaal sa borom tey jéggalu Omar ibnul Xattaab jekki ci jamonoom saaba yu mag yi wër ko mu jàng saar wi ni leen gaañi saar wi lu ngeen ci dégg fekk na Abdullah ibnu Abbas yonente ko ñaanaloon yàlla allahumma allimhu ta'wil faqihu fi allimhu ta'wil wa yàlla na nga ko xamal alquran déggal ko Abdullah ibnu Abbas ñaanu yonent tax ñu tudde ko géej baxru lañ ko tudde ci xam-xam alquran ak sunna kenn gënu ko koo xam ci àddina ñaanu yonent muy gone gu tuuti nag ndax moom saaba yu mag yi seeni doom la doon maaseel xam naa bi fi yonent jóge ay fukki at ak yu deme noonu rek mooy atam aywa ci saaba yi la daan jànge léegi nag ñooña di moroomi baayam dégg nga léegi nag xam-xamam tax Omar ibnul Xattaab fu mu toogee rek di ko xëcc ci boppam muy toog ci waxtaan wi mujj daal am mag ñu ko jàmbat ni ko kii nga xam ne sunuy doom yi la maaseel te yow fu nu dikkee di waxtaan ak yow rek nga indi ko Omar ni bis mu bàyyi leen ba ñépp toog Abdoulaye toog mu jàng saar wi ni leen moo gaañi saar wi lu ngeen ci dégg ñu ni ko saar wi day sant yàlla rek yàlla defal na yoneen matal na diineem ba ni ko tàng bu ndimmalal yàlla dikkee ida jaa nasrullahi bu ndimmalal yàlla dikkee wal fatxu ak fatxu màkka ñëw nga mujj gañ màkka moom ko di ko atte wara ay tannaasa nga gis nit ñi yadxuloona ñuy dugg fii diinillahi afwaajan di doon ay mbooloo di tuubandoo kon day xéewal gi matta koy kay na nga góorgóorlu sabbix bi hamdi rabbika dëkkeel sabba te jéglu sa borom ndax yàlla nangu kati tuub la mu ni leen noonu rek ngeen ci dégg ñu ni waaw mu ni gees ni ko Abdoulaye yow loo ci dégg mu ni ko saar wi de moo tàgge yoneen Omar bismillah ko mu ni moo ko tàgge boppam de yonent ni mu nekkoon ci xat-xat saar wi mujj a wàcc ni ko bu fekkee ni boo xamee ni ndimbalal yàlla agsi na nag fatxu Makka dik nga gis nit ñi di defi groupe di mbooloo di duggandoo ci diine yàlla ji sabbal boo dëkkee sabbaa nag te jéggalu say bàkkaar ndax yàlla mu ni ko daf ko doon tàgge Omar ni ko wallahi dégguma ci lu dul lii nga dégg nit ñi maanaam da leen do mu ni leen xale bii de mooy ki ngeen may yedde di bañ ma di ko def ci sama majlis bi nit ñi ni cal xam ni xam-xam day mageel nit te fekk gone la moo daloon Abdullahi ibnu Abbas innahu kaana tawaaban yàlla naka jekk dafa doon nangu katu tuub yàlla na nangu sunuy tuub jéggal nu sunuy bakkaar